accompagné d'une forte délégation macha allah dinañ ci ñëw waaye dafa am beneen kilifa boo xamante ni dafa tàbbi ci biir Mbour xool doxalinu ñi ma tuddee les 4 grands wala les 5 grands muy monsieur le maire Mbaye Gueye mee toog monsieur le maire Modou Gueye monsieur le maire Matar Ndour monsieur le maire Pape Thiaw ak monsieur le maire Malick Ndour ni leen yéen seen vision doy na ma seen idéologie doy na ma yéen lay àndal ñu jàppante incha allah mu jël Mbour tabarakallah ñu jàppale leen ngeen jël Mbour téye ko seen loxo liggéey dëkk bi fa tabarakallahu ñooñu nag kooku nag mooy monsieur le maire Maguette Sène maire de la commune de Malicounda ku ne xam na ni waroon na fi teew waaye ku ne gis na vidéo yi ci réseaux sociaux yi mu nekk assemblée nationale waaye fa mu waroon teew fu ci bëri fu ci benn njàmme moo ko fa wuutu waaye ñii ku leen gis Maguette Sène ku gis Maguette Sène gis ñii mu jël délégation am nag te nag monsieur le maire Pape Thiaw bokkul ci délégation moo liggéey ci waxin nag laa wax ci waxin moom nañ jàpp ni Maguette Sène moo toog nii ak délégation waaye lépp day duggaat ci biir délégation bi muy ñëw nag yaa isa monsieur le maire Maguette Sène waxoon na ni fii li fi nekk yëpp moom moo ko war a def waaye bu yoon jeexul wax sul li jeex xëy na bu ñu woote waatee mooy ñëwal boppam mu jël enveloppe bi yónni monsieur le maire Pape Thiaw ak délégation bi ñu àndal jox la ko kuy ñëw jël yëf yi sama ñoom yaay tàmm nañ koy nangu waaye ñoom xam nañ loolu yaa isa moo koy nangu yaa isa yaa fi indi yëpp bilaa kóor bi yaa tax sama soxla si nag bu yeboo ñu utal ko foroote soxla Anta gis naa il faut ñu utal ko foroote waaye monsieur le maire Maguette Sène tabarakallahu leetara moo nekk noonu mu yónni monsieur le maire Pape Thiaw ak ñi ngi àndal fa tabarakallahu waaye yaa isa mu ngi nga tourné waaye yaa isa ci lettre yi ma yor itam bokk na ci lettre monsieur le maire Matar Ndour ma tuddee ko force tranquille moom boolewul dara ak ay wax ndax jëfoo bi rëy tabarakallah mu ngi gën a ci ginnaaw ñun man ak Khalifa ñoom ñooy suñuy maire léeg-léeg guddi gi fari ñu nekk ñu jox ay cours moom moo la jox lettre boobu nee na bu sañoon tamit lépp moom moo koy def bii nag tabarakallahu honorable député Pape Thiaw ànd nawle nga xamante ni bii Maguette Sène dugg see Mbour moom la jël defoon ko tête de liste départementale ci élection yi ñu génn mu ànd ak gaañ yi ci liggéey bu rëy bi ba gisee résultat bi rëy bi ñoom tabarakallahu moom lettre moo nekk noonu bii nag mooy mbootaay bi nga xamante ni sàggu réeroo daam ci mbootaay bi mooy mbootaay sopp sa jëkkër mais ki jiite mbootaay bi nag célibataire loolu mooy ak mbootaay mooy ñi nga doon jàngal bëri damay wañu tudd tur bi di toog mooy mbootaay sopp sa jëkkër mais ki jiite mbootaay bi célibataire la moo tax réeroo am na ci muy suñu jigéen tabarakallahu nekk da la ci ginnaaw Fatou Gueye Thiam nga xamante ni ànd na ak ñi war a àndal fa tabarakallahu jël une enveloppe boo xamante ni ku ko téye xam ni macha allah mu ngi noonu ñëw jéem laa fay ci sa bor parce que yow kenn mënu la fay bii nag lettre imam Makhtar wala oustaz Makhtar Sylla ñëpp xam ko ci taxawaayam ci dëkk bi doon jàngalekat bu mag nekkoon Al Azhar moom moo la jox lettre bi réseau numéro 2 bu ànd dawle bu Mbour nga xamante ne suñu yaay bëgg farlu bu yaa ay na sekk toog nii ci sañte bu rafet bi macha allah tabarakallahu ci yére yu weex yu rafet yi moo la jox bii nag jigéen ñi nga xamante ni ñoo nekk autour de monsieur le maire Modou Gueye ak toute l'équipe waaye nekk derrière monsieur le maire Maguette Sène dankaloo fas yéene doon benn say di jàppalante seen i biir waaye roye ko ci yow nag ak ñi mel ni yow fa tabarakallahu muy cellule féminine àndu nawle bu Mbour tabarakallahu ñu toog nii ci seen sañse yu rafet bu ma limee Adja Astou Diaw Rasoul ak Adja Nogay Sakho mu baax mu tedd bii nga xamante ni jigéen ju mën góor la femme sociale alay saddu ci bu mën a ñaanal la macha allah ndax bonne volonté la nekkul ci état nekkul ci dara waaye ku ubbi ay centre la di jàppale xale yi ubbi ay centre di jàppale taalibe yi def ay maison de la femme fii ci Santhie tabarakallahu di dimbalee macha allah yal na la yàlla fay yiw mu ñëw ànd ak cellule féminine bi yëpp su ma bëggee li nag ñoom xamuma ñoom ñoo far damay juum léegi daal dañuy jël Adja Astou Diaw yaay sa neena ñu tàcc ko ak Adja Nogay Sakho ñoom ñoo jël lettre bi jox la ko bii nag suñu jigéen Alimatu Sadia Ka di jigéen ju baax macha allah bëgg lu baax lool moom moo la jox lettre bi bii nag li tax mu mujjee ko mooy sa doom sa xarit sa genn wàll sa lépp
sa waxtaanandoo muy monsieur le maire Modou Gueye yàlla na ko yàlla def te jërë la xabaar yi man yaa ngi sa neeral du ko jëriñ Modou Gueye nag seen diggante jaratul monsieur le maire Modou Gueye seen diggante àdduna bi yëpp xam nañu ko ndax mooy yow ngay moom muy sa cheikh ngay cheikham en plus muy sa doom waaw wax yëpp ndax xam nga ni bis bi li ci ëpp moom mi taxawaayam am na ci waaye yemu ci mu def une forte délégation ñëw ànd ak gars yi waaye jël enveloppe jox la seen diggante nag ñëpp xam nañ ko monsieur le maire nag xaw ma kan mais ñun ñi nga xamante ne ñooy nabiyen yi wax dëgg yàlla amal nañ ko njukkal ndax néew la nga dem ci bâche te waxuñ la bâche bi nga tiim Modou Gueye moo ko fa joxe chaise yi nga toog moom moo ko joxe tabaarakallah ba pare boole ko enveloppe bi am solo kon nag ñu ngi lay ñaanal bàyyi laa gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaa xam ni nga bëgg yàlla na ko yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bii nag ma tëye sama loxo Alaaji Cheikh Sadou Samb mii le général de sa génération le digne héritier de son père l'incontournable moo leen ko jox non du lettre bu leen xaalis de yaa ngi waaw léegi bii nag ku ne xam na ni fan club international bi nga xamante ni daan fekk mële mooy président bi waaye Khady Fall seen doom seen xarit mooy présidente bi tabarakallahu ñoo dajaloo ak mu jot ñu ni dañuy sargal Cheikh Sadou Samb mi dañ koy jéem a sargal ndax mënuñ ko sargal parce que ñun ñëpp li ko dalee ci présidente ba ci mujjee li mu def ci ñun mënuñ ko koo fay moo tax ñu koy jéemantu di ko jéem a sargal ngir wan ko ni ko loolu acte de reconnaissance la bi nga def ci ñun boobu nag le 25 lay doon ci Brioche Dorée bu Mbour nii daal la ñu bëgg ngeen sañtee ko daal di ñëw wuy si Alaaji Cheikh Sadou Samb ca Brioche Dorée waaye nag moom moo ni ginnaaw nag bu ñu ñëwee le 11 ba pare incha allahu fii ci Pape Samb mu rasulullahi alayhi salaatu wasalaam bu ko defee lettre baa ngi nii Alaaji Sadou moo leen ko jox waaye yaa isa damay bañ a monopoliser dafa am cadeau bu fi nekk soldatu Sayyiduna Muhammad yi ku ne xam na ni fan yële passé woote nañu fii waaye yëf yi ni mu xatee moo tax ñu ni dañuy denc sa sargal ba ñëw jox la ko fi waaw li olof naan waaw fii la safee jaay laalo ci cere ji ñore Sadou nag nee na moo koy jox tey li Oustaz Diagne di wax axakay loolu jaadu na waaye lii jaadu na tabaarakallah délégation bi gis nañu ñëpp ndax rek kon bu ko defee soldat yi nag ñoo jël photo bi defal ko ci nga xamante ni nag mooy léppam muy Khalifa Ababacar Sy radiyallahu taala fa tabaarakallah kon nag soldat yi li nga rafet na kon Baye Assane dafa yor yóbbante moom itam bu mu mën a joxe tabaarakallahu ñu joxe yëpp rek incha allah daa bay lii pour kan la man non xam naa ñi nga àndal dañ lay toppandoo yaay na ñi nga àndal dañ lay toppandoo dafa joxe xaalis te xam naa ni fa tabarakallah ñëwal bàyyi sax bu ko defee suñu frère Alaaji imam Wilane imam de la jeunesse mu ngi fi waaye amin service di suñu frère tabarakallah lii moom moo ko defar macha allah nekk fii ci ginnaaw képp ku bëgg yu mel nii boo demee seeti ko rek incha allah dina la ci jàppale la waaw le grand nabi kon Baye Assane Niang suñu copain ma daam ak ma Moodu tabarakallah kon bismillah mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah yaa Issa la présidente kaa wuyu ma 2 minutes lay doon mbokk yi ñu dellu nuyoo biñ ci yàgg ndax mbir mi ala daw me no pare kon ñu gën a santaat yàlla nag alhamdulilah rabbil alamin yaa Issa dafa am ñu yóbbante ci yow wala ku am yóbbante ci yow war nga ko jox si ànd ak ñi nga xam ni ñoom lay àndal bés bu ne te muy sa càmmiñ foo ko gis defe naa bàyyi nga koy wax muy sa lépp nag tey alhamdulilah rabbil alamin muy Alaaji Mbay Jaxate nii àndal monsieur le maire sa bàyyi dafa wax ni sant na yàlla bu baax bi ñuy dee am at mu ne yàlla na yàgg te yàlla def ñu yàgg koo fekkee ñu yàgg koo tal ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ana yaa Aïda la présidente kay fii sama wet yow mi yàqul yoon bi kon loolu yàlla ko yàlla gën a continuer ba di ngeen wut ci mbuur yàlla may leen
ay leen wax amiin Alaaji Mbay Jaxate sama géer moom lay wax ni laa ma géer moom rek mooy sama géer ñëpp fa ko xam ci àddina bu la neexee nga jeppi ko nigi nii dafa ni naa ko jox ajaratu Ayda moo teg ko ci sa loxo bu la neexee teppi bu la neexee xoolal la sa bàyyee la ko defal de ndax danga ko koy defal nag yére yu bari di ko jox mu koy sol sa bàyyee ko def burus bala maa joxe micro bi damay gërëm ñëpp sant ñëpp waaye di la santaat Issa di la gërëmaat Issa joxe micro bi yaa Issa doomu aadama yi toog yëpp ak ñi war a ñëw te seeguñu ak ñi toog ba pare kenn merewu la ndax sa jikko du gën a yàlla siddit du fen borom mooy war siddit kon boo amee ñi nga àndal waa kaay baax ñëpp ñu ndaw ñeen ñu mag ñi ñëpp woon na ne yaa Issa yow yaa Issa kaay baax àddina dañu d'accord ni yow yaa Issa kaay baax yàlla ngeen gudd fan ñi ci amul borom kër yàlla leen ko yàlla may tàllal leen seen loxo ñu amul borom kër am ñu wewu leen tàllal leen ndege ni daaw tàllal ngeen waaw kay di nuyu war nag samay doom yaa Issa waaw kay indi loolu ñu joxa ko gaaw sax bu jël jàng yi di nuyu war nag samay doom ñi nga xam ne ko xewle ku ne ñëw gën ca xewwa ñooy defar sa dum yàq bëgg dem rek la woon seen bés muy les soldats de Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam mu seg na sa saddu daan set kaay wuyu moom daan set président kaay wuyu moom 2 minutes lay doon kii moo ànd ak xale yi di yàq di defar ci Mbour bëgg démb samedi bi passé woon defe naa ku fa ñëwoon ku ne ba ci ñoom xale yi ñi nga am mooy seen président xam nañu xale yi ñoo xewal yàlla yokk seen taxawaay yokk seen man daam fekk dellu di leen gërëm man sama part di leen sant ndax li ngeen def rëy kon yaa Issa Ayda jox nga la ko kon bisimilah mbir maa ngi loolu daam yàlla doolu jàmm kontaan naa bis na yaa Issa nee na dafa rus nee na bàyyam bii di Mbay Jaxate nee na jox na ko cër nee na mu xam ko moom yaakaar na ni moom rek moo war a def moo la war a defal waaye war a ko defal xam nga li nga ko defal rëy na ndax yaay baayam yàlla fay na nee na bëgg na bisimilah daal. jërëjëf Baye Assane ñu baal ñu nag yaa Issa lettre yi nag dafa baax ci yow Khady Fall ak sa doom yi nga xamante ni dañ leen a gis ngeen nekk ci mbaax parce que yow yaa wax maire yi kaay leen baax Khady tamit ni xale yi kaay leen baax macha allah ñu royee ko ci suñu yaay yi kaay baax bu ndaw boobu nag ñoo jël lettre bi jox leen ko wax nañ ni fii li fi nekk yëpp buñ sañoon ñoo koy def ñooy toog ci chaise yi ñëw fii di sàkku taxaw di jàng ñuy jàng di tëggal seen bopp di sarax seen bopp mais comme mënuñu loolu ñu jël lépp def ko ci lettre bi Adja Khady Fall ak kaay baax bu ndaw ñoo la ko jox waaye Chérif surtout Seydina Mouhamed daane ci mbooloo mi muy Chérif Sidi Aïdara dama koo yéex a gis Chérif maa ngi lay ziar di la déggee di la jox sa wàccuwaay kon bu ko defee yaay boo ñu dugal lii mu gaaw rek bu ko defee sax bu ñëw rek commencé jàng yi incha allah waaw ata bismillah. asalaamaaleykum mbooloo mi. kay baax. surprise day am tey. kenn mën a yàlla mooy yàgg. moo tax tey jii surprise day amaat. asalaamaaleykum mbooloo mi. ñu ngi leen di sant di leen gërëm. di gërëm waa kay baax. ñu jëm ci nag ci ku ñu sawar muy Modou Gueye. macha allah Modou Gueye ñun demuñu dara ndax Modou Gueye bu dee tànk moo indi baas yi moo indi ceeb yi macha allah lu ñu jóg loxo ba ngi ci dugg lii lay ñaanal yàlla nga toog ba li ngay wut nga jot ko ci kàttanu borom bi. sa mbaax may na la ko sa jikko may na la ko sa liggéey may na la ko yàlla ko yàlla def ñun nag ñun waa groupe Kay Baax ñuy àndal di sant Adja si seen yi ndax lii duñ ko ne guleet tubaab fa kàlla macha allah naka di daaw lañ fi taxaw man mii taxaw mu décoré ma Adja Mbose Adja Suuka
amul ku mu fekkoon lii duñ ko bu leen seet yàlla sa fan yu gudd ku la xaar yàlla xat seet caal yow ñàkk boo kersa doo jàndee ba sëriñ Saali Mbacke yow yaa baax yaa gore yow faju aajo nga yow doo gën a dund rek ñu gën a kontaan yàlla guddal saw fan yow woo ñu ba ñu ñëw ñu nekkee mbaay mais ci wuñu la ñu doon déggee sëriñ di ñëw ba ci sëriñ Saali Mbacke waroo ci benn yoon dafa waroo ci benn yoon yàlla guddal saw fan ci kàttanu borom moo duggee dañ lay sargal dañ lay delloo ñu kër yàlla sa fan yu gudd ba ci sëriñ Saali Mbacke yàlla sa fan yu gudd booy wax ci yow di nga fi fanaan te saag bu foree gudd tubaab kàlla macha allah lii yaa ko liggéey kado bii waa groupe Kaay Baax di Adja Issa Seck moo ko jox moo duggee borom njariñ ki nga ci ñu soigné parce que Serigne Saali Mbacke li muy soigné li ñu defal li ñu waxal ku ñu tàggee bi ñu jënd si suñu indi baax mooy lépp boo ko def tubaab kàlla macha allah yàlla doon suñu sax lépp li ñu bii nag ci jaane ci biir kaamela gi ci biir kurusa gi fi jàll abee gi mbaxana gi ci macha allah yàlla nga ko rafet parce que Serigne Saali Mbacke yow mi nga jox yaa ko moom waa tubaab fa kàlla macha allah naka la daaw la woon de kon nañu sant yàlla bu baax ana ngay sàmm tubaab fa kàlla macha allah la woon a dara naka la daaw rek ba doon joxe Adja si sa nee na tubaab fa kàlla da ngaa bokk ci groupe Kaay Baax te yàqoo groupe bi waxoo fi deli defoo fi deli tubaab fa kàlla macha allah maa ngi woon a tëdd nee na moo la sagale nii billahi moo la sagale nii mag mu baax ka yaa ko moom looloo ci koom billahi gi yàlla sa fan yu gudd billahi amin waaye nañ ko bàyyi ak yàlla te tubaab kàlla macha allah yi fi jeexagul de ana ngeen benn baay ana ma gi groupe bi te yaa moon def yaa moon lu baax di ko def seet caali parce que Serigne Saali Mbacke yàlla sa fan yu gudd seet yàlla sa fan yu gudd yow mi tànn mag yi li ñu xëy na moo ko jënd at ku jot noonu la bii rek seet caali soxla boo at mu xajal ko yàlla sa fan yu gudd aji benn ci sama la tàggale lii la duñ ko di gulee waaw yàqul jën meer na sama yaay sama xarit su ma toogee sax day jël samay daal teg te Modou Gueye mooy Modou Gueye corona Modou Gueye moo ñu soutenir woon ci corona bi moo ñu jàppale woon Modou Gueye jox ñu ay siège ba corona jeex ba oto police ñëwee fii korom bi boole ñu Modou Gueye Adja Issa Modou Gueye la woo Modou Gueye dimbali ñu roog yàqul jën Modou Gueye yàlla nga toog ba jox ko meeru Mbour bi na ñëpp la ñu baale woon waaye su nekk di kenn baale wu ko ñëpp la yemale ki ñëw tey ki ñëw démb ki ñëw ki démb yëpp asamaan la ak ci Serigne Saali Mbacke ñëpp lay tawal ana Omar Gueye sunu doom ji baax doom ji baax Allah ki ñuy taxawu ki ñuy dimbali ki ñuy jàppale macha Allah nangu coono Omar Gueye moom géej macha Allah nangu coono bu guddee mu jóg ko bu tegee mu jóg billahi ana Omar excel xale bu yaru bi di mën a nekk ak mag macha Allah nee na ko te xale bu yaru bi mën a nekk ak mag yàlla bëggal ko waaw waxal waaw Adja Issa yàlla daa dogal ku wool mburu rek tudd dëkk te dama taab ci jëf jarta wane nee naa ba tey
booy jaay waane ba fekk signeel mu toog nga summee ku toog te kaw signeel ba loo amati rek lay taay lay jar ku bëgg Seydina Muhammad na tàcc Alaaji Omar Njaay mii xam nga lu tax Sëriñ Mansour borom daara ji moom moo nekkoon borom prise bi waaye mu génn àdduna wàcc fi jaatam muy Maam Malick di jaatam di léppam Omar Njaay mii Sëriñ Mansour borom daara ji moo ko defal te kum suukar nag nga saf-saf mbëggu suukar boo ko fekkee mu dee ci biir saaku suukar doo ko yedd waaye boo ko fekkee mu dee ci biir saaku xorom nag danga ko yedd Baay Omar yaay yal na yàlla guddal sa fan Adja Isa ak bépp waa Kaay Baax keroog fekk naa la Sali ca foire ba amoon ca Sali ma ne la loo jaay dina jar wax naa ko sànq Omar ñun amuñu jot waaye nuyu sunu mag ji di seex na seex saat bu sàmm nee naa ko barki dem moo njaay nga tukki dem réewu arab te nag arab dafa xaw a fiir boo demee université Algérie yaay sa xam nga luñ bind ca université ba ah misle que alf loo indi rek ci dëkk bi di nga ko fi fekk waaye kii daa dem gàddu raaya bi ñëw barki dem mu dem France jóge France ma koy xaar ci programme daam sekk daam ne ma kar ko la 25 ma ne ko programme yaa ise dinaa gisee moom ñu ñëw bi mu jógee France le 10 mu jëm dëkk buñ naan 10am ca biir France mu tombeeg le 10 bu du fëriñ la bañ a fëriñ la waaye booboo du seen morom boo plus boo égal booboo seex na yàlla guddal sa fan sunu mag ji ku ko décoré ñun nga décoré waaye Omar boo xaree xolam Serigne Babacar Si nga ñuy fekk bu du woo sama mag xam nga lu may wax Seydi Aboubacar Seydi Aboubacar taaka seedelen loolu xutubul xaafi xay baydaana dina xutubul xaafi xay baydaana baydan masri baydaana dina wal maxribi baydaana dina ali fara baydaana dina binko kiso baydaana dina dina kiso baydaana dina baydaana dina Sëñ Babacar baydaana dina sëñ Babacar baydaana dina alhamdulillah ay way say xoram wa khayrul wujud alladhi amlahu mawla qad rabba bila halwa min ashaba wa qad adabta khafu qadi ya allah iman qali madina al khairat ay molo mi jabla ma kala bay bay dala al khairat sëñ Babacar jabla ma kala bay bay dala al khairat ay sëñ Babacar jabla ma kala bay bay ba kul didi bay bay ba kul didi tamam ya rango khilaf tamam sama yokko jamay bay ko ka dalama ay wono sa tan ci baba ay wono sa tan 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 wono sa tan ay wono sa tan ay wono sa tan ay wono sa tan bay bay am na day do ya ma fiyam fala ni dokte wax na ko awra ta'ala wa may la du way lo tan monsieur le maire Modou Gueye nee na ginnaaw bi nu nuyoo mbooloo mi yëpp jiital ci seex na seex Sambu Samb nee na di gid di réaliser moom la Pape Samb doon wax léegi nee na di kenn ci moom ndax njaboot gi nga xamante ni kenn jiituwul ñoom ci ñun président Alaaji Dam Seck Mamadou Diaw Thierno Seck
ak ñi ko àndal teen ñëpp ku leen xam leen ci keppaaru Cheikh Nasser Samb loolu dafa yàgg waa groupe Kaay Baax nag ci njiitalu Adja Issa Sène ak sunu yaay yu baax yi ci bokk yëpp ak sunu soxna yu baax yi ci bokk yëpp ak sunu maam yi ci bokk ñoom ñoo bëggal seen bopp Omar Gueye Ndiaye nee na loolu rek la amoon lu may seede kon nag yaay yal na yàlla yokk mbooloo mi Alaaji Paap man dama di xale te dama bëri kersa te mënuma wax ci mbooloo maa ngi jéggalu baax di nuyu sunu mag bii Omar àndal foo leen gis ñooy ànd asalaamaaleykum wa rahmatullahi good night. jërëjëf Pape yëf yi noonu la yow bokk yëf yi léegi yaa ngi ba pare rek incha allah. radiyallahu taala anhu di suñu sëriñ sëriñ nag bu doon xarit ñu ne suñu xarit la ñu ngi koy ziar di ko bëggee li ma koy wax da ngaa jekk kaw ba pare taamu suuf boo ko fekkee suñu biir soo gàttee xel da ngay foog ni ñun ñooy sëriñ bi moom mooy taalibe bi te bu ko neexoon mu yëg ci kaw di fekk si leen ma te itam dañ koy fekk wala nag moom fan yi nag tabarakallahu borom Taïba lañ ko doon wax waaye ñoo ci yokk borom Mbuur borom Maroc ak Taïba mu daal di Maroc rek toog fa sëriñ bi tabarakallahu ñu ngi lay di leen ziar waaye di leen fàttali le 25 bii ñu jëm Brioche Dorée di leen fàttali aussi le 28 décembre di bisu ko fekkaam mu Serigne Saliou mu koy wooteel Serigne Saliou at mu jot tabarakallahu ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp waaye lande be korité bu imam wi laan ñu ngi koy fàttali ñëpp incha allah